boxeur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu Yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Punch war fa bëre ak Mbaye Guy. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann Boudis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan seen affiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu Yelmin bi l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ne am jàkkaarloo yow di wax ak yow. maa mën maa ëpp doole. Quench nuyu naa la ziar naa la. waaw fay naa la di la siyaar bu baax a baax di siyaar sa caméraman di siyaar maam Cheikh Ibra suma xarit suma nit maa ngay siyaar bu baax di bëggee tamit waa salle bi di nuyu ku ci mel ni grand bi muy grand laay borom DS Sport di nuyu coach yi fi nekk yëpp muy Ngala muy Amet muy Bolo coach Bolo comprendre nga muy ñi fi nekk ñëpp muy coach yi muy jigéen ñi fi entraîné ñëpp. di leen siyaar bu baax waa DS Sport daal bu ma ko waxee bàyyiwuma kenn ay faal comprendre nga Jolia Asu ñoom ñëpp daal comprendre nga di profité di nuyu suma sëriñ Moussa Fassi bu sëñ Bay si Abdou maa ngay siyaar bu baax a baax ak maam Abdou Kan bu maam Rawaan Ngom maa leen di siyaar bu baax di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Viekan muy suma xarit comprendre nga ma ngay siyaar bu baax Daba Ndoy ak ki nga xam ne mooy Demba Ndoy tamit may nuyu waa Tiwaawan gi yëpp bàyyiwuma kenn waa Daara ja comprendre nga di leen nuyu bu baax ku mel ni Imam Ndiaye Imam Ndaw comprendre nga Pape Ndaw comprendre Imam Diop may nuyu daal waa daara ji bu ma ne waa daara ji bàyyiwuma kenn di nuyu waa Ndiassane di nuyu waa Yoff di nuyu waa Touba comprendre nga di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp bu ma jógee foofu nag ma daw dem Bargny guddi Bargny muy suma dëkk di suma rêve di sama doom comprendre nga Bargny sama xol di leen siyaar bu baax a baax ndax dañ ne feccum liir bu neexee nday ja moo téye sa bagaya te man Bargny ñoo ma téye boot ma roganti ma comprendre nga defal ma lépp kon aw ma seen fay aw ma lu dul di leen ñaanal bu ma toogee si plateau ma sant leen gërëm leen Bargny waaye yi nga xam ne nag ñoo nekk Espagne combat wu tey bi à part Ablaye Gueye ñoom combat bi ñoom ñoo ko moom bu weesoo Ablaye Gueye si biir Bargny moom Ablaye Gueye laa may combat bi mais à part Ablaye Gueye combat bi waa diaspora bi Bargny diaspora Bargny natal Bargny teggi buñ déggee ñoom xam nañu Bargny diaspora Bargny natal Bargny teggi maa ñaa siyaar bu baax waa Espagne nag dama koy teg si loxo Gana Faye comprendre nga loxo Badara Gueye wala ma teg si loxo Gana Faye ñoom ñi si live yi yëpp ñoom xam nañ seen bopp parce que ay sumay rakk yi ne foofu yëpp parce que tey si fi ñu jaar métti na mu jaar si gaal yi mais ñoom instant yi nii combat bi ku ne mu ngi joxe kaar ku ne waaw ku ne. da nga nar a duy stade ba mu fees. déggoo lii ma la xanaa gars yi dañuy dugg di laajte kaar ñaata la ñu ne nangam kii naan joxe naa ñaari kaar kii naan joxe naa ñetti kaar. comprendre kon foofu suñu xel dal na si ma leen di siyaar bu baax te ren pay-per-view bi moom Quench mooy doon borom loolu kenn moom si dara. défi la de. waaw loolu man maa ko lancé défi Aziz Ndiaye pay-per-view bi moom leen Espagne laay wax bu kenn jënd code di nga bokkante nag kenn ku ne jënd ab code déggoo ma de parce que bëgguma promoteur bi wulil ma koy may lu toll nii yéen ñi nekk Espagne laa wax bëgguma ngeen dajaloo jënd code na ku ne jënd ab code te bu ma sañoon ñu séparé pay-per-view bi waaw waa kër Quench ñoo nekk nii ñu xam ne waa kër Quench pay-per-view bi ñooy borom. diaspora bi man maay borom loolu la yàlla dogal maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp di profité tamit di nuyu suma xarit ki nga xam ne mooy
Birane Ndione comprendre nga paay bu Mouhamed ba rëgëy comprendre nga Père Jean waa Espagne daal bu ma limee rek damay juum comprendre di nuyu Amar ba Amérique di nuyu Mor Jaxate tamit nit koo xam ne tey da doon jël ay 600 000 ay 700 000 di ma ko lebal te mosuñu gisante mosuñu tegante bët. parce que yonente ma ne kii moo gën a dëgër fit si àddina. bëgg la wala confiance am si yow. confiance parce que dañ doon waxtaan benn jour mu ne ma loolu moo tëree tukki ma ne ko temps affaire dax dëgër mu ne ma demal déposé boo amee lii man naa la lebal nga dem jënd billet ma dexi caaxaan te mosuñu gisante muy Mor Jaxate maa ngay sant bu baax mu lebal ma 600 000 may ma 100 000 na ma loo si argent poste ba pare na ma noo ko fayee baax na te ba fi may waaye mosuñu tegante bët. fay naa nga non man taalibe seera man caaxaan bëgguma ko parce que damay bëgg suba ba ma soxlee mu yomb comprendre nga loolu moo tax te depuis boobu ba tey du ma fi nekk sax di lebaat te suma ngor ni ma def suma ngor mais du ma sax ma dem si moom kon maa leen di siyaar bu baax di nuyu diaspora bi yëpp bu mën a diaspora bi nag képp kuy Bargny-Waa ak képp kuy soppe Quench ak képp koo xam ne Quench ngay bëgge ak ñi nga xam ne dañ ma sopp ndax sëñ Babacar parce que bari na ñu ma sopp sëñ Babacar moo tax muy suma sëriñ di suma xarit di suma jëmm mu seey si sama jëmm ba xaw ma fa la nekk si man na tagga nag sama yaram fu ne gisuma ka ni ma sama ruu ëmpee bëgg sëñ Babacar foofu la toll si man te ñu ngi koy siyaar di nga waxaat ne xalifa bi ñu ngi ñëw de incha allahu rabi ñu ngi ñëw te yaakaar tey la suñu yaakaar gën a dëgër foofu kon ñuy siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di wax fan su Quench yëpp nañu waaj incha allahu rabi 19-20 bi ñaari bés yëpp yàlla def si réussite totale te surtout la 20 bi yaa na si yàlla def barke ba yëpp luñ si yëngu-yëngu yëpp yàlla seddal ka parce que nit mooy bëgg mais yàlla mooy dogal ñun nag dogalu yàlla la ñuy xaar te bu ñëwee tamit yal na yàlla may ñu sa ndam bu sedd guy waaw loolu lay ñaan. booloo bi jàppoo bi taxawante bi nekk si mbër Tëngéej jeeg Bargny du wax boobu lan la lu mën a seen diggante. waaw parce que mooy li may wax rek fii ñëpp booloo nañ may profité di nuyu Amane di ko félicité bu baax di nuyu doomu Dangu di ko félicité di nuyu Youssou Ndour di nga ñaanal ndam tamit comprendre nga di nuyu Quench man sama bopp di ñaanal sama bopp ndam comprendre nga li ma wax di nuyu mafia bi yëpp bu mën a teg Rio Seul rek man bàyyiwuma kenn waa Rio Seul tamit ñu ngi leen di woo si combat bi ak ku mel ni Babacar comprendre nga Babacar Ndiaye ñu ngi koy woo si combat bi di woo Paka Boy tamit si combat bi parce que ñoom ay Rio Seul lañ di woo tamit ki nga xam ne mooy ñaambay yàgg naa leen na woo nag mais aw ma possibilité ba ñu yóbbu ma si ñoom comprendre nga may profité di nuyu doomu Dangu muy nit ku baax chaque jour mu ne maa lay téye si loxo yóbbu la ba si ñoom mais loolu yëpp sant yàlla man booloo gi ñu boole nii loolu sant yàlla la te yàgg na day sóor a fees nag mais yàgg na day sóor a fees comprendre nga teg nañ tànk di profité di nuyu suma papa suma xarit Moussa Gueye ma koy ñaanal bu baax di nuyu ñaari soxnaam Maam Fatou Safiyatu ay doomam bu mën a jokkul rek maasaale naa ñëpp bu mën a fële Seydina maasaale naa ñëpp parce que du ma lim noonu la demee nuyu soxna sama doom tamit ma koy siyaar bu baax comprendre nga waa kër gi yëpp ñoom laay ñoom ki nga xam ne mooy Maguette ñoom Amet comprendre nga ba si mbindaan yi fa nekk ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp parce que làmb dafa yaatu te ku nekk ak fi muy téye maa ngi sàkku ñaan si Sénégal yëpp ñu ñaanal ma waaw non déggoo li ma la man lu mën a am maa ngi sàkku ñaan si ñëpp parce que su may waajur ñaanal nañ ma te sama xel dal na su may sëriñ ñaanal nañ ma sama xel dal na kon damay sàkkuwaat ñaan Sénégal gi yëpp ñu ñaanal ma yàlla lafal ma cat may ma ndam si kaw Mbay Guy gi ndam bu sedd guy. balaa ñoo ñëw si combat boobu rek barki démb yaakaar naa ne tuddee nañ seen rakk Papa Yada drapeau loolu des si yëpp. waaw di nga rafetlu rek parce que tey nit jóge na fi ñu fàtte ka mais tey image Papa Yada dootul dañ si àdduna dootul dañ si làmb muy 3 août non 3 août bés bu diis la si 3 août bés bu diis la bu diis a diis si làmb si Tëngéej man Papa Yada déggoo li ma la nit gënu ma ko jege waajee fi nekk nii rek mais amul ku ma ko gën a jege pigeon yi nekk sama kër nii moom moo koy yeb si saako indil ma te li may wax nii yaayam am na si seede yaayam da doon ñëw dama kii dama la kaa may damaa bëgg mu yaru ni yow kii may naa la ko mun a ko xoolal si kii may dem seen kër mu ñëw suñu kër comprendre nga bu ñëwee suñu kër day ñëw rek fekk bëy yi di daw rek mu jàpp benn yëpp si mëtaam dem maanaam dañu si xool lu bëri loo xam ne mënuma toog fii sax di nga expliquer muy raka ju joxe cër jox ma cër boo xam ne tamit man dama doon wane sax est-ce que yelloo naa ko comprendre kon bii mu demee man bokk naa si ñi nga xam ne man xam naa ne kii ñi ko gën a jege te ku lu mu mos a jàpp bu ma ñëwee naka bàyyil mu bàyyi comprendre moo tax chaque jour damay wax ne
yàlla nit mooy sabab mais yàlla mooy dogal yàlla moo ñu gën a xam lu baax moo ñu gën a bëgg ku baax moo ñu gën a xam nga lax naka la kon dañu koy ñaan moom suñu borom ak bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba te Serigne Touba ne man ku ma bëgg boo duggee ci bàmmeel doo fa wét dañuy ñaan loolu wétali googu mu wétalu ñu Papa Yada di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana fii taw si ba mu wane la kaa Seydina Mohamed waaw parce que àjjana neex na trop mais gis yàllaa ko gën a neex kon ñu ngi ñaan yàlla mu àtte ko si yërmandeem ju yaatu jooju xam ne moo gën a yaatu géej waaw. ma kontaanee ko bu baax a baax yaakaar naa ne nag 19 mai moom moo ngi si biir moom ak Mbaye Gouy Gui la choix bu Mbaye Gouy Gui lan la wala dañ la ko tëral tëgg bi yomboon na wala. ana lu mënul ñàkk rek maa Mbaye Gouy Gui moom wax fa dëgg yàlla lu mënul ñàkk la ak defet tamit boole ñu comprendre nga tamit ak bañ a année balance xam naa ma ko jëlul woon ba heure bi du ma am combat waaw parce que gars yi lamb léegi maytunte bi moo bari waaw. la proposé Mbaye Gouy Gui rek nga wax sa bopp. la proposé Mbaye Gouy Gui nga wax sa bopp. non du ma wax sama bopp parce que man damay wax sama staff bu ñu bëggee rek amul problème parce que ñoo d'accord ma bëri comprendre nga mais awoon benn xel ñaar tamit ci moom ay nii wax dëgg non non daal xam naa ne jël naa combat dinaa ko waaj kon ni ma doon waajee parce que man combat bu ndaw wax bu ma nga yem ci man comprendre nga coach sa miga tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax ak parce que coach yi nga xam ne dañ lay jàpp fii mu saf booy dem émission leen di fàtte ku mel ni coach sa miga maa ngi koy siyaar bu wér a wér a wér a wér di siyaar tamit ki nga xam ne mooy gis nga bu affaire yi métti da ngay bëgg a ray non gars yi gañ ko vie maa ngi koy siyaar bu baax vie parce que gars yi moom dañuy ñëw tegal la lu ndaw nga naan waaye lii tuuti na de fekk hulil mooy kaani gi di profité tamit di nuyu Kara maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax nit ku baax di nuyu performant tamit ku sonn la si sama làmb. nan dugg si combat bi yàgg Mbaye Gouy Gui seen wàccaay nu koy waajalee 3 séances 2 séances parce que combat bi li ci bëreetul. maa ngi entraîné daal ama nit moom doo dem guerre di wax ne sama arme fii laa ko def comprendre mais maa ngi waaj bu baax a baax a baax a baax maa ngi waaj bu baax. yéen ñaar yaakaar naa ne daje ngeen seen face to face bi ngeen am ay kàddu yoo leen jotale nga ne ko respecté woo daa jàpp ne da laa respecté woo wala dara. amul respect yàlla xam ne amul respect maa ngi soor a bëree mbër mu may saaga nday loolu moom mu may soor a dal ci làmb amul mbër mu ma mës a bëreel mu saaga ma première fois Mbaye Gouy Gui mais dinaa ko wan ne dina yaru si nii wala si ndële. ñeme la moom. ñeme fan loolu day ñeme yow. daa ñeme de Mbaye Gouy Gui moo gën a tapet ci làmbi Sénégal làmbi Sénégal ba mu daj dina bëre ba bàyyi bëri kenn du ko dóor mu daanu booy xàcc muy tëkk karap yi amul français du gis ku fan yow punkal mu toll ni Mbaye Gouy Gui entraîné ba am doole sa waay bu ñu dankeeb loxo sax nga tëj karab fu ñu lay doole nga daanu yow bu ñu la xàccee sax ngay seet foo tëdd. moom di nee na ci kaaw bi nga jógee foofu la lay delloowaat moo xool sama micro bi. waaye gina kaaw xam nga kan moo koy def man a xee man Alioune Seye bu ma dóoree ma daanu ñëpp dañuy xam ne c'est normal parce que fooram la déggoo ma de mais kii amul benn foo du bëri du xee. moom mi ne yow du lay dóor nga daanu. yow Mbaye Gouy Gui tamit Mbaye yow xàmmee woo leen jaaykat bi yére ak a toog kola fii Sandaga Mbaye Gouy Gui daa toog Sandaga weerante ba dugg si làmba ala woon ab amateur daa weerante ba dugg si làmba jaay yére xam nga mbëri ñooy dem foofu di jënd yére ambiance ab làmba jàpp ko ba mu dugg si làmba yow mos nga gis combat Mbaye Gouy Gui mbapat moo daa bi ñaka mbapat mu ne mbapat xalaatuma ko te na bàyyi fit lu yi may def moom sën moo fi dem stade daan nit toog si biir stade bi ba ñëdu génne ay doomam gis nga sa image boobu say doom dinañ ko gis xam nga amagoo doom mais say doom dinañ gis ne sama papa ji tapet pur moo nekk nii loolu dafa ñaaw sax nga naan ay dem leen xool ndax jee dem nañ góor même bu ñu lay rey sa bakken joxe ga. moom dafa da bañ a yàq oto bi moo tax génn. waaye maanaam oto lay waa mu naan oto koo bakkenam loolu c'est day yàgg ba armée la nit ku am respect ñu koy nuyu bu baax tamit di nga siyaar bu baax. armée kenn mosu ko xamee coow yow boo dóor daanee mbër bu pare respect bi mooy nga yëkkati ka mais bul ko dóor daan nit ki bu pare dóor ko ñu demati si plateau bi nga fekkaat ko si plateau bi songaat ko fa. jàpp promoteur bay 16 ñu yaakaar ne da ngaa am fit nga pare ba ñu doo génne esat. buy bëre yaram bi day tàng ñu xamee looloo moo gën a yomb gis nga xaj sax boo ko fekkee seen kër mu dëggal boppam déggoo li ma la wax de. doo gis saa xaj nekk si kaw balcon naan wow te du wàcce ma xaju balcon bu mag mooy Mbaye Gouy Gui te nekk góor du xase na bàyyi xasaate lu mu la wax naan ay da ngaa ñaaw gën dee man bañu ma ku ne ma damaa ñaaw sama ñaawaay bii si laay duggee àjjana déggoo ni ma la wax moo tax ma ne sama ñaawaay bii si laay duggee àjjana yàlla bindee ma nii ma sant ga si nag
aw ma si benn ñaar. moom day entraîné matin midi soir rien que pour corriger la delloo la fi nga entraîné 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures ba 24 heures na nga entraîné. mënu laa yëngal. non déggoo li ma la ñaari mbër yi sax ñoo bokkul yéen mbéy gu gi xam ngeen waa làmb xam nañu bu baax a baax a baax. dafa am lu ko naqari si làmb maanaam fi mu toll ab tapet yab jàmbaar. daa jàpp sa defet bi moo tax mbéy gu gi yab. déggoo li moo waral ay waxam ju bari ji yëpp mbéy gu gi tese nañu ay yoon ñu toog di wax waaw déggoo ma de pare rek ñoo bokk fuñ toog. moom la si làmb ji daal la ma ñemee daal di la sërxal ay wax ak yooyu. li may wax nii déggoo li ma la xanaa pale nii noo toog mu nekk fi di wax tere ma aju si la si pare gars yi déggoo li ma la li ma ko wax mooy dëgg barki yonante bi bu ma romboon si mbedd na ma sa bët bi suufa ngi si du ko dooleeti mbéy mi moo xamul ne doomu lébu lay waxal moom chaque jour loolu laa koy wax. nee na am combat bu jotee moom respect amatoo fa da ko jël teg ko na le ba mu dóor la ba nga tëdd sa bopp. non bu ñu duggee si géej bi bu mu ma jox respect soxlawu ma ko sax mais bu la nit ñi di déglu nga yor micro di saaga da nga bàyyi xel ñi lay seetaan parce que respect am na ñoo xam ne làmb seen yoon nekku si boo wanee ñàkk teggin dañu dugal seen loxo. est-ce que du bataille psychologique bëgg laa wàññi wala dara. billaay du bataille psychologique mbéy gu gi manuma merloo parce que maa ko jiit si làmb ëpp kay victoire mu ëpp may defet. nga ne xool ka nga ne ko. mbéy gu gi maa ko jiit si làmb ëpp kay victoire mu ëpp may defet comprendre nga xanaa moom mii mujjee ñëw kañ moo war a gën a néewi defet xanaa jiitu ko si làmb ëpp kay victoire moom mu ëpp may defet. waaw gis naa ko bu baax sa waay daal lu mu wàcc na si dool yi bu ma nee na fekk ab oto di nga yëkkati amul problème. si kaw la yëg moom jël bopp bi wàccee suuf jël tànk yóbbu si kaw. loolu yëpp amul problème amu si làmb loolu yëpp amu si làmb déggoo li ma la de loolu bu ko defee si làmb dama koy poussé mu jaar nañ dem làmb ji mu yëggi tànkam baa bi lay tukki doo gis kuy doxeloo yëggi tànkam di doxeloo buñ ne laan doxel bopp in waxu la nga samp sa bopp nii di nga dox in waxu la loolu de waaw maa lay fay maam Cheikh Ibra loolu jëru sa wax ki làmb ji moom làmbañ la si am te dinaa ko bàyyi mu waawaa ba doyel mais géew buñ fa duggee liy neexaa liy am yëpp maa koy def loolu daa jër ñuy wax waaye déggoo li ma la xanaa man lijjanti moom lu mu indi man li ma indi laa lijjanti déggoo ma de wi naa ko wan ne yow mosoo am mbër mu mel ni Quench te buñ jàppantee dina xam ne jàppante naa góor bu ñu dóorantee dina xam ne dóorante naa góor mais yooyu yëpp yeggaguñu fa bàyyi ba noo egg fa rek. nga jàpp ko doole wala. waaye aw mbéy gu gi waaye yow kii la ma wax nii mbéy gu gi max moom tolloowuñu dara déggoo ma de. waaw léegi balaa ñuy tàggoo xoolal ma caméra bi nga yóbbante ma mbéy gu gi balaa ñuy tàggoo. non man aw ma dara lu ma koy yóbbante non aw ma lu ma koy yóbbante man laa koy wax na waaj rek. na waaj lu mu waaj doyul comprendre nga mais amaan la ma koy nekk fii di ko reproché wala dara aw ma si dara lu ma si lii mbéy gu gi daal nañ ko bàyyi rek mu yor laa mañam di wax. ayca ma kontaanee ko yaakaar naa ne di dugg si nag bi yëpp. doo rek di woo waa Bargny comprendre nga si combat bi muy la 20 dimanche bi bu dellu see mais li ma jaaxal open press bi est-ce que du jour boobu la ñuy signature parce que samedi mooy sama open press. samedi open press. waaw. le 12. waaw. le 12 nag am na signature Ada Fass ak Liss Ndiago ci Esplanade bu Grand Théâtre nga ko ñëpp yëg. mais ñun est-ce que bokk nañ ci. le 19 la daal. la yéen la fay ngeen di bëri le 19 lañ leen woo. ah waaye le 19 lañ woo ah bon amul problème comprendre nga di profité di woo ñi nga xam ne tamit dañuy jàpp si combat bi comprendre ku mel ni Birane Ndione ku mel ni suma papa Kabir Ndoye ku mel ni monsieur le maire DG ki nga xam ne mooy Malick Seck ñu yëkkati oto comprendre nga ñu yëkkati oto may ma ko yombalal ma lépp Malick Seck maa ngay siyaar bu baax mu bari nag ñoo xam ne tamit ñu ngi biir Bargny jël central ba nga ko dóor sama kaw bu ma defee vidéo ñuy dagg vidéo yi di nga envoyé foofu loolu rafetul comprendre nga nañu xam ne man Bargny laa gëm te Bargny laay mos a topp mais Malick Seck li ma defal manuma lu dul sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla comprendre nga di profité tamit di nuyu diaspora bi yëpp waa Espagne nag du ma lim kenn dama naan Gana Faye rek laay lim comprendre nga teg ko si loxaam wala ma teg si bët rëgg yi ñoom xam nañ ñi des xam nañu comprendre nga di nuyu ki nga xam ne mooy Moussa Sarr bu Thiès bu Alamine
maa ngay siyaar bu baax doom day Abdou Aziz Dieng doomu day Harim Diop maa ngay siyaar bu baax Tiger Junior maa ngay siyaar bu mag mais Tiger bu mag laay gën a siyaar nag Tiger bu mag di nuyu Moussa Sarr di ko bëggee bu bëri di ko wax ne tamit combat bi jege na ñu ngi koy ñaan tàllal loxo bu baax a baax pour ñu jàppale ñu si combat bi ndax manqué nañ jàppale comprendre nga Moussa Sarr bu Thiès bu Al Amin doomu nday Harim Diop doomu nday Abdou Aziz Dieng nekk moom nii Abdou Aziz Dieng bëggee sëñ Mansour ñun noonu lañ bëggee Abdou Aziz Dieng moom tamit ni mu bëggee Abdou Aziz Dieng da jàpp ne ñun noonu lañ ko bëggee moom Moussa Sarr ñu koy siyaar bu baax a baax di nuyu Soxna di nuyu Baye Moussa nag tamit sama xarit sama sëriñ di nuyu Pape Si di nuyu Soxna di ko siyaar bu baax a baax Soxna maa ngay siyaar bu baax séeri Abdou Aziz Dieng maa ngi koy bëgg lu bëree bëri suma yaay ju baa jooju comprendre nga di profité di nuyu Baye Diène Sembène DG Ngomo di ko siyaar bu baax Amar Amérique comprendre nga Assane Italie ki nga xam ne mooy Kabir Ndoy Tamsir Menga di leen siyaar bu baax a baax Serigne Mbaye Fall ak ki nga xam ne tamit mooy rakam muy Modou Fall ñu koy siyaar bu baax Ibrahima Aïssa Maam Mori Gueye muy ñaari seex yi di nuyu tonton seex borom ñaari seex yi muy Maam Mori Ibrahima Aïssa maa leen di siyaar bu baax di nuyu Mbaye Diagne jam ñaajo Sada Seck maa ngi koy siyaar bu baax di ko woo si combat bu baax di nuyu ki nga xam ne mooy Papsi bu Abdou Aziz Dieng maa ngi koy bëggee lu bëri ak waa Fass Touré yëpp di bëggee Labib Diop di bëggee ki nga xam ne mooy Adama Mbaye Bakary Wage comprendre nga suma gars yi 100% coins bu fekkee open press bi ñoom dañu bokk signature bi dañ koy yóbbu lundi bu fekkee bokkuñu si nag ba tey samedi bi moo confirmé kon ñu ngi woo képp koo xam ne yaa ngi jàppale coins monsieur le maire fàttewuñu la Djibril Faye comprendre nga ñu ngi woo tamit waa central bi bu mën a waa central bi nag yom si jiital Malick Seck teg si Mor teg si kii nga xam ne mooy kii na tuddoo Barra tamit ma ngay siyaar ba ndax moom laa fa njëkk a xam kii nga xam ne tamit mooy baxaw maanaam ñoom waa central bi ñëpp maa ngi woo 100% bari ñi gépp maa leen di woo si combat bi ngeen waaj bu baax waa Espagne nag instant yéen yaakaar naa seen affaire mat na yéen xam nga lan moo des ma am ndam dëgg bi ñëw Espagne ñu feete ndam ne incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu suma yaay bi ma jur ma ngay ñaanal gudd fan ak wér di nuyu suma papa ma ngay ñaanal gudd fan ak wér ak képp koo xam ne sa waajur mu ngi dund maa ngay ñaanal gudd fan ñi si kosa yi yàlla génne leen ñu dellu seen i kër ñi si hôpital yi yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen i kër Sénégal gi yàlla def jàmm guerre yaa nañ koy dégg rek te guerre yi am si adduna bi yëpp yaa na ko yàlla saral ba mu sedd guy adduna yaa na fi yàlla def jàmm